asalaamaaleykum mbokk yi ñi nga amati mbégte dalal leen ci seen xibaaru météo ñëwaat nag ci gànnax goo xam ne ñu ngi koy yëgle mbokk yi ci côte Sénégal li ko dalee Ndar jàpp Ndakaaru ak Mbuur gànnax googee nag dana àgg ci 2 mètre ak genn wàll dana tàmbali nag ëllëg mbokk yi ci 6 heures ci ngoon dana fi desandi nag ba alxames 20 fan ci weeru mars bu 6 heures ci suba jotee muy nag ay yëngu-yëngu ci biir géej ñu ñaan suñu mbokk nappkat yi ñu bàyyi xel xibaar gu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen jumtukaay bu loolu weesoo mbokk yi li jëm ci booru jéeri ji asamaan si dana ami tuuti niir waaye nag bëccëg gi jant bi moo fi gën a fës guddi gi tamit daanaka biddéew yi danañ fës bu baax ci réew mi bu ñu xoolee sax guddi googee jëm nag ba ëllëg ci suba mbokk yi température yi dana xaw a kawe ci boori penku réew mi 20 degré ak juróom-ñaar la ñuy xaarandi jëm ba 20 degré ak juróom-ñeent mbokk yi ca boori Bakel Matam Linguère Tamba ak boori Kédougou li jëm ci boori sow foofee température yi dana xaw a dal 20 degré ca Ndakaaru ak boori Ndar 20 degré ak benn ba 20 degré ak ñeent mbokk yi la ñuy xaarandi ci diggu réew mi rawatina boori Diourbel jàpp Fatick waaye tamit ca bëj Saalum réew mi ca boori Ziguinchor 20 degré ak juróom ba juróom benn mbokk yi ca boori Kaolack ak boori Sédhiou ci tënk rek température yi dana kawe lool ci boori penku waaye dana néew ci boori sow dëkk bi ci guddi gi bu ñu demee nag ba ci bëccëg gi ci diggu bëccëg gi foofee température dana kawe lool tàngaay bu tar mbokk yi la ñuy sentu ci biir dëkk bi tàmbalee ko ca boori Mbuur ca 40 degré jëm ba nag bu boori penku réew mi température dana dalee mbokk yi ci 40 degré jëm ba 40 degré juróom 40 degré juróom la ñuy sentu ca boori Kaffrine 40 degré ak ñaar jëm 40 degré ñett ci diggu réew mi jëm ba boori penku diggante Matam ak Bakel température nag fi muy gën a dalee mbokk yi mooy ca boori Ndakaaru 20 degré ak juróom benn muy température yu néew lool ca Ndakaaru 30 degré ak juróom benn ca Thiès 30 degré ak juróom ca Ndar mbokk yi comme ni ngeen ko gisee température dana dal bu baax ca Ndakaaru waaye nag ci diggu réew mi foofee tàngaay bu tar lañ fi séntu ci diggu bëccëg gi mbokk yi li moo doon xibaar yi di leen fàttali rek ni que altine bii di ñëw danañ màggal bés bi nga xam ne moom lañ jagleel lépp lu jëm ci wàllu météo muy journée météorologique mondiale muy nag bés boo xam ni danañ ci waxtaane lépp lu jëm ci wàllu système d'alerte précoce muy thème bi nga xam ni jot nañ ko am ci atuk ren gi le système d'alerte précoce nag muy jumtukaay gu am solo goo xam ni dana tax lépp luy jafe-jafe jëm ci jaww ji ci géej gi système d'alerte précoce dinañu ci mën a dimbali ba ñu mën a wàññi jeexintal yiy jóge ci daanaka phénomène météorologique yi mbokk yi dinañ ñëwaat ci leeral daanaka journée météorologique mondiale boobu ci suñu bulletin yi di ñëw ci diggante bi nag ñu leen di ñaan ngeen mën di wéy di ñu topp ci plateforme yi nga xam ni moom lañ jagleel wàllu information météo ci réseaux sociaux yi jëmale ko ci Facebook ci X Instagram YouTube ak www.nasim.sn dig daje mbokk yi ëllëg ci leen xibaaru météo jërë ngeen jëf